salaamaaleykum chers internet ak ci 7TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen dalal ci seen émission Sénégal Ka Sénégal Ka mi nga xamante ni à chaque fois duma ci wéet dama ciy ànd ak samay nattaango ku ci mel ni astu ci loo nekk. maa ngi naka matinal bi matinal baa ngi nii alhamdulilah yaa ngi waaw gis nga di la jàppale rek sa black and white lan la. lii de laa xëyee tey ni dañ kaa xëy yëgoo de laal ay noir nii. waa gis ci balaa nga ma gañee waaye bal na la. non beneen yoon nga xool nooy si def présenté wu ba. waaw maa ngi nuyu internetu ak 7TV di am mbégte ak contentement comme niñ koy defee saa su ne ci émission bu mag bi di Sénégal Ka tey nag ñu nar a fas yéene waxtaan ak ñoom rek ci comme niñ ko daan defee rek ci kaa yi. yow ñu fas yéene waxtaan ak yéen comme d'habitude ci kaa yi tey nag Astou maa ngi la indiloon kaa bu daas lool boo xamante ni la mën a dëkk bi. mu nekk refus de paternité. Astou noo gisee phénomène boobu. waaw mag yi muy lu ñaaw wax dëgg yàlla parce que yow mënoo nekk ak jigéen muy neex ba mu neex la nga nekk mu jël ëmb nga daal daw say responsabilité mën naa ne ñàkk jom ak bon mënul weesu loolu. dëgg la parce que jigéen dafa fragile ak nu mu mën ci demee rek boo ko tegee métti war nga koo taxaw te ëmb dafa metti ëmb ak wasin dafa metti war nañoo xoolaat seen bopp góor ñi nit ñi teg metti na loolu. dëgg la mais mu nekk loo xamante ni tey à qui la faute dañ mën nañ ko xool ci ku jigéen ki wala ñu xool ko ci ku góor ki. bon man mën naa ne responsabilités yi sont partagées parce que ñoom ñaar ñëpp def nañ fautif def nañ loo xam ne waruñu ko woon def certes mais loolu warut a tax ku góor ki di daw parce que ak lu mu metti rek yow war nga taxaw assumer li nga xam ne yow yaa ko def parce que jigéen bu nee yow la rek yow la. mais tey jii nii ku ne xam na ni doom dafa nekk lu neex nekk lu sax ci xol. macha allah lan moo mën a pousser góor ba mu ne juru ko. bon parfois nag di nga gis góor ñoo xam ne dañuy nekk ak jigéen te bëgguñu ko. bu leen dara arrivé ci relation boobu duñ bëgg a assumer doom ji parce que dañuy wax ne judduwul ci amour xam nga li ma la wax. parce que bëggantewuñu ku jigéen ki dañoo ñëwoon rek juste pour fawee ko. ku jigéen ki nag moom du xam loolu parce que góor dafa lëndëm. bu nekkee yow da nga naan kii man rek la bëgg. dëgg la ndeysaan. mais xam nga tey jii nii. nga yaakaar ni yenn yi man je me dis que faute bi ci ku jigéen ki la. ndax tey jii nii fii ku ñu fi bëgg xam nañ ko comme ni ñu koy waxee à chaque fois. ku ñu nopp xam nga ku ñu noppul xam nga dof lu bee fi nekk. mais tey nga nekk ak nit nga xam ni carrément kii mooy loolu. man je me dis que sama propre idée de. dafa am jigéen ñu bari yoo xamante ni dañuy yaakaar ni bu ñu bëggee góor mën nañ ko téye ak ndax doom. non góor doom téyewu ko magi góor doom téyewu ko. mais jigéen ñu ci bari nag dañuy jàpp loolu. waaw parfois nga gis ñoo xam ne dañuy def exprès sax daal di jël ëmb pour mën a garder waa ji te xamuñu ne góor ñi kenn mënu leen a téye. ak dëgg sax nee naa leen ba téeméeri doom téyewul góor mais ñu ci bari dañuy jàpp ni que tey ji bëgg nañ la bëgg goo xamante ni bu ngeen amee doom yéen ñaar rek day jàpp ni que mënatula ñàkk ci àddunaam. yaa ngi certes bu leen doom xasee ba liyee day metti rek mais mënatu leen a séparer ko ci àdduna. mais dafa am ñu ko jar quoi. waaw dafa am ñu ko jar. ci sama gis-gis xam nga sama gis-gis dafa xaw a gàtt ci sama gis-gis dafa am ñu ko jar. te tey jii jigéen ñu bari lu ñu umpale moom mooy doom téyewul góor quoi. dëgg la. loolu foog ñu répété ko doom téyewul góor. te tey góor bëggu la nga def le tout pour ngeen am doom. man de je me dis que refus de paternité loolu moo koy indi. waaw dina ko indi mooy li ma la wax sànq rek. dina ko indi parce que boo xool relation moom base bi mbëggeel la. te mbëggeel fu mu am tamit leneen lu ci mënti xew kenn ki mën naa daw. daal di bàyyi ki ci des. à tout moment rek trahison mën naa am te booy seet loolu soo amee ci ku jigéen ki lay metti ndax lépp dañ lay bàyyeeg lépp bàyyi la ak sa ëmb soo amee doom ñu bàyyi la ak sa doom ngay daw. mais conséquence tey jii nii.
après man li ma gën a metti ba tax tey ma bëgg ñu waxtaanee loolu après ci xale bi lay metti dëgg la. après dafay metti ci xale bi nga xamante ni demandé wul pour naître déedéet. demandé wu ko mais après lépp ci moom lay ci metti moom lay. ndax tey jii nii tu imagines tey nga nekk seen kër nekk sa kër yaay yaa ngi dégg ñu jël la jox la sa santu maam maanaam sa santu yaay quoi. waaw ndeysaan. xam nga ngeen nekk noonu mais xale bi tey lu muy gën di màgg après ci la ko affaire bi di gën a jàpp da koy jàpp. dafay metti dafa metti dafay metti dafa metti parce que xale bi moom du am déjà amul paternel. à chaque fois mu ngi demandé an sama papa loolu dafa metti mag yi jigéen bu sañoon boo sa doom bu juddoo bu la laajee an sama papa nga ne ko mu ngi nii metti na torop xale yu góor war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. mais ce qui est bizarre moom mooy ku góor ki tôt ou tard après moom dafay accepter waaw day ñëw. mais loolu xam nga loolu lu mu mën a def ci xelu xale bi indi yu bari loolu moom moo koy indi dëgg la. mais loo xamante ne am na te tôt ou tard di nga ko accepter est-ce que tamit doo ko accepter ci début bi début bi. wala yaayu xale bu góor bi moom mooy bañ doy na waar daal magi doom kenn du ko sànni. ak nu mu mënti mel rek téyel sa doom. te nga xam ne kii doom dafa neex. dëgg la te nga xam ne kii yaa ko jur may nuyuwaale sama doom papi au passage moom mooy sama xol mooy sama lépp. dafa neex de doom rek doom dafa neex. dafa neex moo tax xale yu góor yi war nañoo xoolaat seen bopp ndax nga bàyyi jigéen ak doomam. xale bi yow ngay gis xale bi xam ne kii sa doom la. nga abandonné ko bàyyi ko fa ba mu màgg. ah peut-être nga bëgg a retourné waat. peut-être tamit dañuy daw potu meew bi xam nga dafa xaw a seer 3500 tamit ndaw. loolu ñàkk jom la. loolu la ñuy daa du ma mën a wax. loolu ñàkk jom la de couche bi dafa xaw a seer xam naa couche bi tey paquet bi 3000 meew bi 3500 budget la loolu la ñuy daw. billaay mais est-ce que boo xoolee yokkul loolu sax. après jigéen ñi dañuy lor seen bopp. ndax fii mère célibataire yi nga xamante ni. noonu la ñu bindee woon dafa xaw a doy waar xam nga tey jii nii. nit ku nekk yow yaa moom sa bopp nit ku nekk sa vie la. tey nga téye sa bopp ak nga ñàkk téye sa bopp yëpp yow la concerné. mais tey jii nii ngal la boo demee ba di ko def na doon ak ku ko jar. dëgg la. ndax nga am doom boo xamante ne après yow yaa ci sonn xam nga jënd couche fi des fois da ngay sax amal een xale bi. di ko dóor ba pare nga mujj tourné wax di jooy tellement que après da ngay rendre compte que ni moom deful dara. dëgg la. loolu tam ban jàngat nga ci am quoi. waaw xam nga comme ni nga ko waxee rek war nañoo xool ñi nga xam ne ñoom lañ koy sekkal parce que am na góor ñoo xam ne deretu góor du daw ci seen yaram. dara feregewu leen lu leen neex la ñuy def fu leen neex dugg fu leen neex génn. billaay dëgg la seen yoon nekk ci. mais tey jii nii nga am benn copain boo xamante ni dalay leer ni ku ci mel ni as tëggkat yooyu xam noonu lañ mel. dalay leer ni tey jii nii yéen am ngeen doom nga ne ah danga ko bëgg. danga ko bëgg léegi nga yaakaar ne doom rek moom moo leen mën a téye yéen ñaar seen diggante léegi nga am ci doom après mu abandonné la dem am na yenn nangu yoo xamante ne refus de paternité sax moo ko gën ndax tey jii nii nga nangu ni carrément doom bi yow yaa ko jur toppatoowoo xamoo lu mu am xamoo lu mu ñàkk solaloo ko simmiloo ko loolu aussi lan moo ko gën a metti am na dafay am chaque jour nga gis ko chaque jour nga gis ko waaw dañu war a xam ni aussi doom nawle la de doom nawle la mais fii ñu ci bari nawloowuñu seen ay doom tellement que da ngay gis doom yoo xam dañuy mel ni ay jur yu amul borom ci mbedd mi kenn du leen toppatoo kenn gis nga dafa am ñaari façon yoo xamante ne daan naa ko dégg ci sama benn kilifa muy wax ni que dafa am parents yoo xamante ni ñoom yefal lañ xamuñu yar maanaam nañu xëy jox la 200 nga ndékki le reste lijjanti wuñu ko bu heure tëdd jotee boo tëddee baax na boo tëddul baax na mais façon daal ñoom nañ la jox nga lekk dañ la jox nga naan li ci des lijjanti wuñu ko xam nga te dañuy sonal xale yi ñu sonal xale yi war nañ bàyyi xel ci xale yi parce que booy xool mbedd mi fi ne xale yi bari nañ fi ñu ngi ci nekk di taxawaal rek si yaay xoolul bàyyi xoolul war nañoo surveiller xale yi bu baax ndax dëkk bi léegi dafa toj. dafa doy waar chaque jour lu ne lañ fiy dégg. ndax tey jii li ngay gis temps yi yëpp muy xew. par exemple seen lomotif sexté bii yëpp. lan moo koy war a ñàkk kilifa. ndax tey xale boo ko yaree am éducation boo def ci moom. yu bari dina ko jomba def. yu bari daf koy ragal. mais tey da ngay am doom boo xamante ne. day am ay 15 ans 16 ans. xale bi la koy sëy xam na ko mais yow mi yaayam mënoo xam ci moom dara benn jour dama doon waxtaan ak sama benn copine mu ne ma moom rakkam ëmb na ba bi muy am doom
seen kër kenn yëgu ko ba ci yaayam yëgu ko. xoolal ñàkk a seetlu boobu. wóor na Mouhamed billaahi toog dañu toog nii moo ma koy nettali nice. dëkk boobu dañ doon wax ay boo ëmbee ku biiram di génn ak ku biiram gaawul génn. waaw mais tey jii nii doom bi nga xamante ni yow yaa ko jur. yaakaar naa ni geste bu mu def rek war nga koo mën a xam. waaw mooy seetlu bi. nga nekk ak nit ci kër pendant 9 mois. waaw t'imagines nu mu yàggee. bi mu waxee automatiquement dama dal ci kaw. ma ne ko yéen seen waa kër ku gën a sàggan. ma ne ko xale bu ndaw ma ne ko ëmb ba am 9 mois te yëgu leen ko. mu ne non c'est que moom dafa am yaram en plus dafa njool ma ne ko mais sa yaay man moom laay blâmer sa yaay amul seetlu. amul seetlu ndax tey yow sa doom ëmb nekk ci kër pendant 9 mois ba jour accouchement wam mu ne la biiram day metti taxawu la bi nga ko yóbbee hôpital ñu ne la ana sër yi nga xam. tellement que nga ne yëgoo ko woon dinoo ko woon bett na la. xam nga tey jii nii loolu yëpp manque d'éducation la. te loolu yëpp base bi lan la. ñàkk a yar te ñàkk a yar bi mun na jóge ci refus de paternité. ndax tey jii nii da ngay am ak góor doom. nga bëgg ko xeetu bëgg boo xamante ne wala des fois doo ko sax bëgg mbaraan moo la ciy dugal wala dara. te àdduna dafa gudd tànk te yàlla dafa mën a natt. tey jii à chaque fois del seetlu fi muy amee soit du neex ku jigéen ki soit du neex ku góor ki. léegi bu ko defee kenn ki day jéem a daw ay responsabilités tey kii ma lay expliquer nii. bi muy comporté woon noonu. yaayam xam nga lan la ma wax mu ko dafa ne ma sama yaay day xëy fajar dem liggéey balaa mu fiy dugg si guddi bu dugg see day fekkee gaawantu na dem tëddi. tey am na parents yoo xamante ni duñu tëdd ci lal te jàkkaarloo wuñu ak seen doom même boo nekkee ci ay nelaw dinañ fexe def la tout ba jàkkaarloo ak yow ba wax ak yow. bien sûr man suñu kër fee sam papa mooy tëj bunt yi. mooy tëj mooy tijji. mu ngi noonu te ay magum jëm ñoo fa nekk. mu ngi noonu ay mooy tëj këram mooy tijji nee nag loolu sax sant yàlla la du ngóora mais. sant yàlla la yàlla moo koy def ndax am na ñoo xam ne seeni njaboot ñi ngi leen di wëree fu ne. dëgg la ku ci am njaboot gu mel noonu da nga koy sante yàlla rek. tey jii nii da ngay dem ba nekk magum jëmm. comme par exemple man j'aime trop les réseaux. da ngay nekk ci Facebook bi di seetaan. am na benn groupe retrouvé ou perdu à chaque fois dañuy gis ay magum jëmm dañ fay ñëw. di wax naan waaw damay seet sama papa ñii naan damay seet sama doom dégg naa lii diwul dégg naa nii la tudd wala nii la tudd. te tamit loolu lan moo ko fi jar. waaw fii la dëkkoon nag. loolu dara jaru ko billaay loolu dafa ñaaw. après dañuy sonal suñu doomi xeetu sonal boo xamante ni dara jaru ko ci àdduna. gis nga natt du wees. natt du wees te fii yaa ngi dund lu nekk mën na dal ci sa kaw. comme ni ma ko yàggee di dégg. nga la bu ñu amee. doom fenn nañ ko jéem a accepté. ndax xam nga bu njëkk ba dañ daan wax ndeysaan jigéen ku mu ne yow la nga ne yow la mais léegi sama mbokk jigéen dañoo xaw a saay-saay. dañoo xaw a saay-saay waaw parfois ñu xool ku ci gën a kii rek. ku ci gën a stable. waaw kay ñu buux la ko. mais kay dañ wax la buñ la ko jéemee rek seetlu nañ si yow dara. wala tamit liñ naan. lu deful waxul lu ay di jàmbat. ndax amaana tey boo ci màndoon donc. duñ la ne yow la. léegi tey jii buñ la nee yow la tey rek te nga jëm cee jaamu yàlla du ñëw rek nga xam ne ah xëy na foofu la ko yàlla jaaralee woon. ba pare nag mag yi loi bi war nañu tëral luy tax ne jigéen bu nekk kii mooy ay bàyyi doomam. moom reconnaître ko par force. mais am nañ benn moyen comme test ADN. waaw mën nga def test cher mooy ca waaw dafa cher. maa ngi seetaan sànq rek benn reportage si Ndella Madior Diouf xam nga moom comme dafa dund lu mel noonu. bi mu nekkee jeune ñu trompé ko woon. daal di daw waaw. voilà muy expliquer lu mel noonu ne jigéen ñi dañoo war a gën a dañ leen war a gën a mën a taxaw ci côté boobu. dëgg la waaw parce que booy seet refus de paternité bi léegi dafa bëri. bëri na torop te dara waralu ko lu dul ñun am ñu fenn fu ñu ko jooytoo. dëgg la nga xam ne ñoom dinañ leen mën a poursuivre en justice ba ñu nangu doom ji di def li ci war. dëgg la puisque tey ji yàlla dimbali nañu bañ nekk la voix des sans voix peut-être tey bu ñu waxee dina am ñu mu mën a jariñ. bien sûr waaw ñuy lancer appel rek pour ñu jàppale suñu mbokku jigéen ñi sonn nañ dem ak mais tamit nag yéen da ngeen a xaw a doy waar. liñ naan ndimbal da ciy fekk loxoy borom. yéen aussi da ngeen a xaw a doy waar yéen jigéen ñi. yaa ngi dégg man góor ñi laa taxaw yéen man tey góor ñi laa solo robe avocat ñëw taxaw fii gis ngeen man. waaw man gis naa sa robe kay.
waaw baax na xanaa ñu gën a góorgóorluwaat rek ñun tamit. waaw di Surtout xool loolu. fi ñuy teg suñu tànk ci rek. la bokk de. waaw teg xool fi ñuy teg ndax suñu tey jii tànk bu nii baax. nga fekk koo xamante ni certes bëgg am na kenn mënu ko weddi dëgg la. mais nga fekk koo xamante ni ndekkiwul añul reerul tamit am na yenn responsabilité yoo xamante ni boo ko bëggee jël teg ko ci kawam tamit waaw du ko mën a jël parce que day moom metti de. déjà da ngay xool mënal moom déjà boppam mënalul dara boppam. boo moytul sax dañ ko yor ci biir kër gi. bu xëyee daal teg attaaya su añ jotee mu daal di añ reer dañ ko koy jox ko tamit boo ko nee yaa jur doom bi tamit du la ci mën a defaral. loolu la en waaw, plus tey du jii mën a nii defaral boo dara. amee jigéen boo xamante ni dafay taxawaalu rek ngeen baal ma ci kàddu bi dafay taxawaalu rek kooku tey jii nii pour ngeen am doom nga accepté ko du yomb du yomb tamit dëgg la. ndax góor dafa nekk loo xamante ni lu nan laa ko mën a waxee góor mun nga ko wóolu mais mënu la wóolu dëgg la. tey jii nii da ngeen di nekk bu ko leeree ni carrément yow kat da nga nekk jigéen boo xamante ni moom rek ngay am waaw. lijjanti woo keneen jéemoo nekk ak keneen waaw. kooku loo ko ne moo ko jur automatiquement daf koy nangu Dëgg la. soit bu ko bañee dina ko bañ ay 2 jours 3 jours bi ngeen di doog a waxante ndax tey jii nii nga ne góor yow yaa jur doom bi rek mu accepté ñoom dañu jàpp ni que loolu dof la ndax man ku ne xam na ni góor ni rek laay fréquenté ñoom laay waxtaan dëgg la. ñoom dañu jàpp ni que boo ñëwee rek ne leen yow la bu ñu nangoo dañu dof léegi da nga leen di bàyyi avec le temps ñoom dinañ dem ba reconnaître que ni ñoom la après Ñoom la. ngeen nekk mais tey jii nii bu ñëwee fekk la yaa ngi ci ma sàmba bu ñëwee fekk la yaa ngi ci ma demba saa bu ngeen toggee yaa ngi koy expliquer say passé yoo xamante ni man ak diw man ak diw man ak diw foofu est-ce que tamit confiance mën na fa am ba kii di accepter nekk papa doom bi dëgg la c'est important li nga wax moo tax booy xool ñun tamit xale yu jigéen ñi pour ñu foog ñu mën a fidèle tuuti foog ñu mën a fidèle ndax nit ki boo nekkee ak moom mu xam ne xel de kii yow kii ci man rek la yam su leneen amee ci seen diggante moom kat dina xam ne ah kii kat si man la yam dëgg la mais bu fekkee da ngay cuuc fii di cuuc fee tamit Fu ne. bu dara fu xewee ne tamit waaw day am Day ay xaw a doute doy et c'est waar. normal parce Day que xaw a danaan doy waar lool. waaw danaan man ak samay moroom la koy jox kon doo xam kan la en tout cas daal moom affaire bi doy na waar lool sax ñu bàyyi ci xel ndax am na yoo xamante ne du pour yow mais plutôt pour li ngay jur la waaw pour xale bi la pour xale bi la waaw. te kenn ñaanul yàlla tamit ñu naan nga dem ba màgg ñu naan la amoo baay yaa ngi dégg certes ku am ndey am na na baay, bien sûr. mais refus de paternité foofu kon amoo baay rek lañ la mën a waxal waaw métti te bi loolu foofu bu la boobaa gàcce lay doon ci yow lay gàcce gu tey yow mi ku mag ki di peut-être di nga ko mën a maîtriser wala dara ndax tàmm nga ko ci bi muy xale ba tey yaa ngi dégg moo boobu te sénégalais day xaste à chaque fois yaa ngi dañuy dégg xaste moo de. boobu mais xale bi nga xamante ni moom il n'est pas demandé à À naître naître, non, non. nga ñu di ko teg lu metti loolu am na yoo xamante ni nañu xoolaat gis nga nekk yëpp ci àdduna neex na mais nekk ak góor dara dàq ko waaw nekk ak góor mu leer la ni kii góor la lépp lu am seen diggante day jàpp ni que yàlla la rek après mu dem dëgg la c'est important li nga wax rek góor boobu nag yi moo yombatul de yàlla baax pour nga gis góor gu gore am na nag am na ñu gore ñu baax c'est très rare mais fi nga ni de boo nee benn doone ñaar dañoo Doone raar ñaar. de dañoo raar macha allah mel ni que ñu ngi ñuy signalé que ni heure bi jeex na Jeex na. temps bi ñett nañu lool te débat bi neex na lool sax ah waxtaan bi neexoon na de nag xam nañ koy jaw lu yawale neex fii du jeex nag ah lu neex du doy lu neex du doy kon xanaa ñu tàggatoo ak suñu gars yi rek comme niñ ko doon defee à chaque fois yéen a ngi ci woon seen émission bi di Sénégal Ka ñu leen di jox dig daje ba beneen rek ci yeneen i cas. waaw ñu ngi am mbégte ak contentement ci teewlu bi ngeen doon teewlu ñu ngi nuyu DG kër gi ak ñëpp ñu ko bokkal boo ma gisee tey fii ma sañse ak na mu yanjee doo ma wax sax dangaa sañse yow ma wax la ko ca commencement xam ni ko doo fi jaar sama magu bopp bi nga xamante ni seetaan ma benn yoon fu mu jógee deful lenn bàyyi ma lekkul bàyyi ma naanul bàyyi ma soluwul bàyyi ma démb la ma woo jëndal ma ay yére yu rafet gis nga ni naan ma màgget demal dose ji merci beaucoup ñu ngi leen di jox dig daje si beneen émission Sénégal Ka ak seen tim bu mag bi